góor ak jigéen ñi joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu mat a ragal la réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tooñuñu kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñu yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan ñu dindi koy duma leen faale. l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex na nit ñi sëgg ko siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit koy banque ci dama ko tàllal ak a sëgg ko déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na